Sofia għadin għalok u prezanti. Għen ħaritu. Man munu ma triċe? Nid. Bgna. Lumma la jwan sa sune. U donlu dëggu ci man. Mo tax koku munu nu ħaritu. Kalilu. Gisna fi proposition de mariage bu nek. Sa may prend amul goor buñ ma présenté wul lek pour mu takuma. Mais kiñ la bëgg may. Xana say wayjur anduñu ci? Bien sûr que andu nañ ci. Nah ñoko dox. Ñoko wax. Il ne fallait pas refuser. Té man dama japp né ben wayjur du jël domam diko duggal football. Ba man mi may wax ak yow. Mais sama yaay fañ yi ci loolu la dëkké sama nopi. Takal jabar budul jeex. Dem na sax ba dinaan ma sama sibi walay ne khul dama bëgg gis sama seut lata ma dëddu aduna nakar ko nek jamam may jamu yalla nakar di ma ut ma koy do ma bu lalla loy joy jeri ñom muy jamma wala ar way kal du ñu ko bëgge mu jik sa yeen bay dina yom top nabi sa kanam gi ko de lan la lu xew eh sama digante kalidou mom bi ba gem na ni jeexna bak ci lay ñeem fois mu koy rom mu and ak kenen xawma dama wara joy xawma dama wara re ensam bi xawtu ma sax fan la nek man mi sa lay damay re ba kekku kal dam na ful la de amna jom way yow da nga ñak fayda sa bop rek yow lan mo tax yow luy nday yow mëno gëné kal sa xel mi kal du yag mom te adna dugg tang mo don yag mom tim kal du amna ful la wax sét na morom du man nga séti lenen mo gënt kal du wërul la ya kay wër way baxna lolu dal bu ko wajj jandiko nang ko dox wax ka legi mu soti balay xale bi di changer ndax xale fi ne dafa melne rek ci koy calendrier day changer du jour au lendemain man lolou jax nga ci mom bo jure sa dom yar ko bu mu mat dug ci neegu sey ñaan nga dugul ci ko xantene deug deug dana ko yor mosana la sewi dara ta xam na tam ci bu ko jele dana ko yor waye ñunit dan gis suñu bop te wajju nek lolou ngay ñaan yalla nang yow dal yaay ba te ngay couper damay battre nga coup noko bëgge foko bëgge dépense fi tay dama la koy tekkil xam nga tamatu la genn goor yow ya gënti man ya bax ndax lama bëgg bëgg ka fu ma joxañ fofu nga joxañ fu ma xol fofu nga xol teggal na la dépense bi te nga wax ma lo bëgg rek tay lepp je gère Nabu, su fekke li nga gis au resto, chasse le tuer te trompe lourdement. Gis nga man ak Sofia, y a rien de spécial entre nous. Te sama relation ak mom, c'est purement professionnel. Lool rek la bëggon nga xam ko. Kalidou, vraiment tu n'as pas à te justifier. Kook ak loolu mu di sék, man sama yoon nekk ci. Tu es libre et tu as le droit de refaire ta vie. Choisis celle que tu voudras. Mais lenn beug na nga xam ko. Moy djem mo fréquenter kenn. Nabu toi-même tu sais que man je t'aime. Man munuma la jur ba paré dila bama ci lu bon. Ndax man sama wajur bama xuma won ci lu bon. Da nga di xalé nak. Da nga di xalé. Waye so xamone lima xam. Di nga beug lima beug sa xel mi nga djel ka. Rax ci Sophie djemna ba son
waye tanul Sophie ay boy yaay sama xol bi mënul bëgg Sophie Sophie dal bu bëggé dégg dëgg sama xol bi tanduko vraiment xeyna ñom yaala tuddu seen sey te ci seenu ay wayjur doolel leen ci mais yeen mom dictature ngeen ma def yeen pour yeen fi palé la non sama xol bi du palé te kenn duko politique ngeen bëgguma def dictature ki ngay sey lo sey ki duma ko def ki ma bëgg am ciofet ci mom rek lay sey papa yu ko ngeen dictature man mu yow ma def dictature xam nga la bëgg xam xolo moy yow du yaay bëggante man may gën bëggante ji may lay te jogna ci han dana la may mu neex la mu nakat la tam sir bëgguma ko tay bëgguma ko suba dama li won na xol mère bi fa xam mi ngi tan rek ne ko ma ngi seen mère way allez merci bien allez bye bye yow kal du yow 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 di nga xalat yow yaayu nabu lim la def ci digg dekk bi yépp ndar koor ñepp kula waro won xamni tegg nga sa xamna tegg nga wala tegg gi nga doon da nga xépp sa bop legi lan la tegg ba mu bañoon nak mo ne ni ba tay xam nga luma bëgg xamal na ñëk tay na muju tay sax nga dugg sama biir neeg bi nan ma yaayu nabu dafa fébar c'était juste pour te remercier bu ma jé sa temps bi yépp gis na sa taxaway bu baax ci man sama yaay bu fébaré ba tay yéna la lo fana la lo luma la waxé nga japp ci comme ma ngi sante di la gërëm té vraiment quelqu'un de spécial awma sa fay ma defal def ju reuy ji ba tay mu mën tok fi wax di dox la bëgg xam rek kan la ma dagu ndank ba seen kër remercier ka won ka nek limu def mom ça me va droit au cœur vraiment contana mère je te remercie mère gis nga lima def yow taxoma def ko so dom aussi non plus waye yalla suñu borom motax ma def ya boy ma ci biir ma xaw sonu ka kaddu jaamu yalla dafa bare façon ni la ney jaamu yalla ndem ragal nga ka pele won yow nabu kalif rek la bëgg kalif nabu rek la bëgg te nañ neexul ba neexul waye gis nga bonoru nabu muy sama bonor ndax amatu sama dom ci jigen ci lima bëgg moy nga tek seede ndax gis nga lu bax sokay def da nga ci gaaw digënté ñaari xalé yi man ñaawuma ci bénn yoon te comme yaayu nabu dafa ñëwoon ci man ni man waaso la manam dal teug la te mom geer la tam dere tam kën du ko rax kon tay gi amna yo xamanteni tay bo mako waxe dana ma bëtt torop dal man ma bëgg Khalidou lolu yalla lolu la yalla dogal Khalidou ma ko bëgg man tay nak limu wax ni moy dama bëgg waxtara say mbokk bu yéxé ci yéne de bëggé du alal té du tar bëggé deug ci xol lay sax té yow sama xol bi ya ci né bi wërna fu né tassé nak jigen bu né mais j'ai compris que kenn nit la bëgg sama addu kenn nit la wër té kenn nit la mi wi yow être ma femme. Je sais rien. Bien sûr que oui. C'est la nouvelle la plus extraordinaire que je peux.